أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi teewlu ak seetaan seen émission jotaayu xam-xam nga xam ne chaque semaine wala chaque ñaari semaine dañuy ñëw waxtaan ci xam-xam ndax émission bi moo tudd jotaayu xam-xam tey bu ñu ubbee jotaayu xam-xam dañuy njëkk waxtaan ci benn feebar boo xam ne si sonal doomu aadama yi feebar bi nag damay leeral ni muy def nit ki nga xam ne yow mi seetaan boo ko digloo son bi diglu lu ñu wax nga seetaan vidéo bi di nga xam ne lii moo la dal nga mën a daal di ñëw ñu saafara ko ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in téere bi di alxuraan kat bàyyiwul dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne addu'aa'u silaaxul mu'mini ñaan mooy ngànnaayal jullit su ko defee kon maanaam dañuy ñëw ci feebaru bët nga xam ne sonal na doomu aadama yi tawati bët feebaru bët yi am na bu tudd taraakum moom microbe bu tudd kalaamiñaa moo koy joxe waaye nag day wàlle am na bu tudd për bët nga xam ne bët dafa am lu ciy ñuul am lu ciy weex lu ciy ñuul mën naa mel ne lu fulu mel ne lu giri nga xam ne du ñuul ni mu war a ñuulee li ciy weex mën naa am ay taasi ñuul wala taasi xonq su boobaa xamal ne feebaru bët mi ngi ci yow ba tey it am na ci feebaru bët boo xam ne si da ngay gis ni yow mi nga xam ne da nga am ay bët yi day lëndëm waaye bët bi li ciy ñuul day mel ni daa am per bu weex maanaam lu ron lu weex luy tegu ci kawam kooku it feebaru bët la wala nga gis ni bët bi dafay xonq cooy mel ni ataaya wala mu ñuul ku mel ni café am na ci feebaru bët boo xam ne si it dafay ànd ak ndoxum siti ñi am ndoxum siti ñoom lay dal nga gis ni say bët day metti ngay bàyyi tamit day xasan nga koy toxoñ muy génnee ndox kooku it feebaru bët la waaye ñi muy dal mooy ñi amee ndoxum siti su boobaa faaw dañuy faj bët bi faj ndoxum siti bi am na feebaru bët boo xam ne si it ki mu nekk ci yow da ngay gis ni maanaam booy xool lu sori doo ko mën a gis waaye booy xool lu jege da nga koy mën a gis kooku it feebaru bët la am na ci feebaru bët boo xam ne si mi ngi tudd cataracte am na feebaru bët boo xam ne si mi ngi tudd glaucome boo ko déggee mooy bët bu am tension su boobaa dañuy faj tension bi faj bët bi man nag am naa ci garab goo xam ne si mën nañu ko saafara ci alxuraan karim man ndax man lépp sama lépp ci alxuraan karim lay sosoo alxuraan ci lay sukkandiku am nañ ci saafara boo xam ne si dañ koy saafara ci alxuraan karim ba mu saafaraw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci traitement ci juróom-benn fan 6 jours ci lañ koy traité ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun man yàlla maa wax ci alquran muy saafara waaye nag saafara gu ànd ak yërmande su ko defee kon feebaru bët noonu lay manifesté ci doomu aadama bi waaye it daañu dugg ci tur yàlla ndax yàlla dafa wax ni walillahi al asmaul husna fad'u biha man yàlla am naa ay tur yi kaw yi màgg fad'u biha woole ma ci ku ma ci woo ma wuy la 99 tur yàlla yi nga xam ne si dañ ci ñaan yàlla yépp alquran karim indi na ko mooy 99 noom di ja allahu rahmanu rahimu maliku xuddoosu salaamu moominu muhayminu asiisu jabbaaru xaalixu mutakabbiru xayyu qayyumu sul jalaali wal ikraami haadi rasidu ba ci saboru muy 99 tur yàlla bu nekk dafa am rawxaan tur yàlla bu nekk boo koy sikkar am na sarax tur yàlla bu nekk it am na lim boo ko xoolee sikkar waaye tur yàlla bu nekk it am na lu muy jariñ ndax buñ delloo ci alxuraan karim ci suratul waaqiat bismillahi rahmaani rahim isa waqaatil waaqiatu laysa li waqaatiha kaasibatun xaafidatun raafiatun dana ba ci biir mu ne laa yasmauna fiha laqwan wala taasiman illa xilan salaaman wa ashabul yamini ma ashabul yamini boobu tur yàlla la boo calculé daf lay jox 110 yaa la ak miim ak yaa ak nuun yaa 10 la miim 40 geneen yaa gi 10 la nuun 50 ñi mën a calculer nañ calcul 10 plus 40 plus 10 plus 50 boo boolee lépp moo lay jox 110 yamini boobu dafay ubbi wërsëg waaye tamit am na sarax am na cuuraay bu mu war a àndal kooku it koo xam ne kii bëgg nga cee am xam-xam boo wootee ci numéro yooyu di jàll ci kanam écran bi dana mën a nekk waaye tamit yamini boobu am na lu ko tax a jóg muy wàllu ubbeeku waaye am na garab goo xam ne si ci garab olof boo ko bindee moo lay jox même lim tolloog yaminu muy garab mango bay bindee mango miim 40 la nuun 50 15 20 40 plus 50 plus 20 boo ko boolee moo lay jox 110 bu ko defee kon loolu lañ ci leeral ba tey képp koo xam ne ki da ngaa bëgg a am bayre am na tur yàlla boo xam ne si day tax am bayre muy waduudu
alxuraan karim indi na ko buñ delloo ci suratul buruj bismillahi rahmaani rahim wa samaa'i buruj wal yawmil maw'ud day dem ba ci biir mu ne wa huwal xafurul waduudu boobu day maye bayre koo xam ne kii da ngay jàngkat nga wala da ngay nekk ci mbooloo di wax wala artiste nga waykat nga bëgg am bayre waduudu boobu moo ci gën a gaaw waaye dafa am yoon dafa am secret ndax yàlla bu waxee ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in téere bi bàyyiwul dara tekkiwul ne maanaam da ngay jël téere bi rek daal di bind aaya mu daal di nangu déedéet dafa am secret dafa am code ndax alxuraan karim li muy réeréy 28 araf moo ko composé 28 araf moo nekk ci alxuraan karim a ba ja da ha wa za ha ta ya ka la ma na sa a fa da qa ra sa ta sa qa sa muy 28 xaraf yooyu xaraf bu ci nekk dafa am lim alif mooy 1 ba mooy 2 jim mooy 3 del mooy 4 hal kubéer mooy 5 waaw mooy 6 zaagi mooy 7 xaalonk mooy 8 taa mooy 9 yaa mooy 10 keef mooy 20 lam mooy 30 mim mooy 40 nun mooy 50 saat gi mooy 60 ayin mooy 70 faa mooy 80 daat gi mooy 90 xaaf 100 la ra 200 la siin gu wow gi 300 la taa tombe gi 400 la saa gi 500 la xaa gi ci topp 600 la zaa gi ci topp mooy del gi am tomb ci kaw 700 la zaa gi ci topp 800 la xaa gi ci topp 900 la siin gu tooy gi mooy siin gi am ñett tomb ci kaw moom mooy 1000 moo ci gën a bëri li waral araf yooyu bu ci nekk am lim mooy code la alxuraan code la ndax bu fekkoon ne tey da ngay seetal nit bëgg xam tabi'am bëgg xam biddiwam ndax ndox la wala safara wala suuf wala ngelaw loolu la ñuy wax turaab yu hawa yu maa yu ak naar yu suuf ndox safara ak ngelaw ñeent yooyu ñoo composé doomu aadama ci misaal bu fekkoon ne tey ci misaal rek ku tudd Amadou Fall dafay bëggante ku tudd Bint Sall dañuy xool Amadou Fall moomu araf yooyu ban araf moo ci ëpp doole bu ñu xoolee Amadou Fall araf yi ci ëpp doole mooy faa gi 80 la ñu gis ne faa gi dafay bokk ci xarafu maa yu kon kooku rawaxaanam ndox la tabi'am ndox la biddiwam ndox la léppam ndox la kon kooku ñu wërsëg la ñu xool ndaw si xam ne li ëpp ci turam araf yi dafay nekk safara su boobaa sëy boobu du ma ñam ñaar même suñu bëggantee duñu mën a sëy toujours dañu am ay coow wala ñuy xuloo wala xeex parce que seen biddiw moo du ànd seen mbir moo àndut ndax safara ak ndox ànduñu ndox fu mu fekk safara da koy fay ñoom ñaar duñu mën a def su boobaa dañuy ñaan pour diggante boobu mën a nekkaat lépp nag dañ koy teg ci alxuraan karim ci tur yàlla ci xam-xam kon loolu moo tax araf yooyu bu ci nekk mu am lim beneen bi topp mooy araf yooyu ci nga mën a seetle nit ki gis ko araf yooyu ci nga mën a xam nit ki maanaam lan mooy saraxam ndax saraxam soow la ndax saraxam ndawal la ndax saraxam maanaam gerte la loolu yëpp yaa ngi ko mën a xamee ci araf yi bu doon da ngay dagg xaatim musallas wala xaatim murabba wala xaatim mu xamas mooy xaatim ñetti kër wala ñeenti kër wala juróomi kër ba ci alfu bu yot bi nga xam si junni kër la faaw da ngay jaar ci araf yooyu kon araf yooyu moo composé alxuraan karim waaye mooy adduna moom mooy xarafu abajada yi ba mu jeex muy 28 araf secret bi ci nekk mooy baatu 28 moo lay jox xarafu tuba boo bindee tuba moo lay jox 28 araf taa la ak waaw ak baa ak yaa ak alif taa 9 la waaw 6 la baa 2 la yaa 10 la alif 1 la 9 plus 6 plus 2 plus 10 plus 1 mu jox la 28 kon loolu mooy secret bi ci nekk ci la ñuy istixaara ci la ñuy duggee xalwa ci la ñuy xam tur yàlla bu nekk lan mooy saraxam ci la ñuy xam nit ki lan mooy saraxam ci la ñuy xam doomu aadama bi tabi'am ndox la wala safara wala ngelaw wala suuf loolu lépp yaa ngi ko mën a xamee ci 28 araf yooyu composé alxuraan karim kon loolu lañ si doon leeral ci araf abjada yi waaye xam ngeen ne àdduna lépp secret la ndax juróom-ñaari bis moo am ci àdduna bi moo am Sénégal moo am Tivaouane moo am Kaolack moo am Inde moo am Italie moo am Espagne olof mooy wax dibéer altine talaata àllarba alxames ajjuma gaaw tubaab mooy wax dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi arab mooy wax yawmul ahad yawmul isnayni yawmul salasaay yawmul arbaay yawmul xamis yawmul jumaat yawmul sabti muy juróom-ñaari bis noonu la amee juróom-ñaari tur yàlla juróom-ñaari noom dëjë yi ànd juróom-ñaari bis yi muy faradu jabaaru sakuru sawaabu sahiru xabiru zakiyu mag ñi di ko tënk ci faja sa saxasa muy faradu jabaaru sakuru sawaabu sahiru xabiru zakiyu mooy xaatimu suleymaan alayhi salaam mooy jaare bi ma takk sama loxo càmmoñ di xaatimu suleymaan jaare bi nga xam ne dafa mel lu am lu ñuul kooku mooy xaatimu suleymaan alayhi salaam léegi noonu la amee juróom-ñaari rawxaan yi ànd juróom-ñaari bis yi muy rawx yaa ilu jabri yaa ilu samsi yaa ilu mika yaa ilu sarf yaa ilu xane yaa ilu ak kasf yaa ilu
noonu la amee juróom-ñaari jinne yi ànd ak juróom-ñaari bis yi muy jinne masab jinne muratu jinne ahmar jinne barxaan jinne samaros jinne abyadu ak jinne maymuna noonu la amee juróom-ñaari étoile wala nga ne juróom-ñaari tabia wala nga ne juróom-ñaari biddiw bu dee olof mooy wax biddiw tubaab mooy wax étoile arab mooy wax tabia muy samsun xamarun mariixun otaaridun mustari suhratu ak suxal juróom-ñaari yooyu ci la ñuy istixaara man ci lay seet ci téléphone nga xam ne tey koo xam ne kii bëgg nga ma seetal la da ngaa nekk bitim réew wala da ngaa nekk Sénégal boo wootee ci téléphone en direct ñu seetal la numéro yi nga ma mën a jotee muy 76 369 27 27 76 369 27 27 76 369 27 27 wala nga woote ci numéro WhatsApp bi mooy 78 592 64 54 78 592 64 54 78 592 64 54 numéro yooyu mi ngi noonu di jàll ci kanam écran bi képp koo xam ne kii woote nga ci di nga ma jot boo bëggee wàllu ñaanlu dana mën naa nekk wala nga bëgg faju benn jàngoro mën naa nekk su ko defee kon loolu it leeral la woon bu noonu leeral ci biir émission bii di jotaay xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh li des ci temps bi bëreetut kon damay daal di dugg ci mbirum rab lan mooy rab yàlla dafa bind alxuraan ci biir alxuraan mu bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni man yàlla maa bind alxuraan waaye tamit yàlla maa bind jinne ak doomu aadama ngir ñu jàmm ma loolu yàlla wax léegi nag jinne am lu ko yàlla may tam mayu ko doomu aadama muy jinne mën naa xam lu ñëwagut waaye tamit day fàtte lu weesu jinne am na pouvoir di gis nit ki te nit ki mën koo gis jinne yàlla may na ko xam-xam waaye yàlla may na ko pouvoir nit ki nag mën naa jëfandikoo ay tur yàlla wala mu jëfandikoo ay tur jinne dem bay womat jinne di ko wax di ko yónni muy dem ak ñëw loolu lépp mën na nekk waaye jinne mën na yàqal doomu aadama bi ci liggéeyam am na ñoo xam si jinne mën na leen jàpp ñuy say di daan ay rab am ñoo xam si dafay waral ñuy gaaw a mer seen xol di gaaw naqari jinne moo koy def jinne yi danay waral doomu aadama bi am xelam di jaxasoo toujours ngay am xel ñaar ngay denc léegi sa xaalis di am xel ñaar ndax fi ma ko dencoon foofu la wala déet jinne koy def jinne yi danay waral góor bëggante soxnaam nga xam ne saa bu ñëwee ci kër gi moo soxna si du mën a am jàmm waaye ku góor ki saa bu demee bërëb liggéeykaayam xelam day nekk ci ndaw si waaye bu ñëwee ci kër gi rek day mën a day am moom problème kooku jinne koy def léegi-léegi danay tas sëy ci diggante góor ak jigéen fekk góor ki bëgg na ku jigéen ki bëgg na waaye jinne dafay yàq diggante bi ba maanaam diggante bi du mën a neex kooku jinne moo koy def danay waral jigéen di say am na ci ndaw soo xam ne si dañ ma ko indil nee na ma bu daana ba noppi kanamam day génne direct kooku jinne da koy def waaye bu dee góor nga it mën naa waral ngay say te boo sayee ba noppi ba daanu jël da ngay génne lu mel ne mën yu sa kanam ndoxam góor ngay génne sa kanam kooku jinne moo koy def moom it am nañ ci ay saafara ci kum dal koo xam ne kii daf la yàqal mën nañ ko saafara ci alxuraan karim mën nañ cee def ay ñaan mu saafara ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bi isnillahi taala ndax lépp mi ngi ci biir alxuraan karim moo tax yàlla ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun man yàlla maa wax ci alxuraan muy saafara waaye nag saafara gu ànd ak yërmande su ko defee kon képp koo xam ne kii it maanaam bëgg nga jokkoo ak ñun mën ngaa woote ci numéro yooyu di jàll ci kanam écran bi muy 76 369 27 27 76 369 27 27 76 369 27 27 wala nga woote ci 78 592 64 54 78 592 64 54 78 592 64 54 numéro yooyu di jàll ci kanam écran bi ku ci woote mën ngay jot directement si Mor Talla Tawfekh kon seen émission jotaay xam-xam ngeen ci ànd si Mor Talla Tawfekh ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen émission ci beneen xam-xam incha allah jërë ngeen jëf.